بسم الله الرحمن الرحيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, soppey xarit yi, am di jàmm yi, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dellu siwaat di indi ay fàttali lépp dem ci yóbbalu koor. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci ñun jullit ñi mu indil nu koor am yum ca digle te fekk ni moom daan na ko jëfe. kon moom la yàlla subhaanahu wa taala wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, waaye mu teg ci liman kaana yarju llaha wal yawma al axar. kon dafay baax moom mi nga xam ni moom mooy suñu royuwaay, lépp loo xam ni ñoo ngi koy def ci lu jëm ci koor gi ak nan ko war a taxawee, ñu xam ki nga xam ni mooy suñu sang di suñu yonent yi mooy muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam nan la ka daan defee. tey nag waxtaan wi fa tabarakallahu ñu ngi koy jëmale ci moom li mu wax ni man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar. mu mel ni jamono ji ñu nekk daanu gis ay façon nawaafil yu bari. am ñuy wax ni bis bi tey jii lii nga war a def ci ay nawaafil, boo xëyaatee ñu ne la bis bi tamit am na loo ci war a def ci ay nawaafil yi bokkoo nag bi nga defoon démb. bu ko defee mu mel ni
bis bu nekk dafa am ay nawaafilu boppam waaye kon yàlla subhaanahu wa taala daf ni boole woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal nu ñun jullit ñi nañ ko topp ci lépp loo xamante si ni yàlla yónni na ko jaarale ko ci moom mu war koo eggee jullit ñi dafay baax ñu xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ko daan taxawe ci loolu bi ñu laajee sittuna Aïcha radiyallahu anha dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam koor wala lu dul koor ala snatay ashara rakaa baadaha al witr sittuna Aïcha radiyallahu anha biñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana nan la daan naafila dafa wax ni daf daan julli ñaari rakka sëlmal julli waat ñaari rakka sëlmal julleeti ñaari rakka sëlmal muy juróom benn mu julli waat yeneen ñaari rakka sëlmal muy juróom ñetti rakka bu julli waatee yeneen ñaari rakka sëlmal kon boo ko xoolee taqriban dafay nekk fukki rakka nee na gannaaw ganak mu indiwaat yeneen ñaari rakka te ñu koy tuddee shafa bu ca paree daal di indi witr comme boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sittuna Aïcha radiyallahu anha waxee ni kon fukki rakka ak ñett la daan julli indi witr boo ca dindee shafa ba nag dafay daal di nekk fukki rakka bu ko defee mbokk yi comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni seen wàllu diine am na ci loo xam ni mën ngeen ko xamee ci sittuna Aïcha jël leen ci seen wàllu diine ngeen jaarale ko ci sittuna Aïcha ndax sittuna Aïcha tamit tabarakallahu ku yàlla mayoon la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yi moo ko jàngal waaye nee na man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma xam ci diina sittuna Aïcha xam na gellu wàllu li ma xam man lépp loo xam ni xam naa ko rek sittuna Aïcha mi nga xam ni moom lay wax ni moonu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la daan naafila yonent boobu nee na moom lépp lum xam sittuna Aïcha xam na genn wàll ga kon fa tabarakallahu bu fekkee ni moom moo waxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la daan naafila kon ñu war a xoolaat ba xam ñun ni ñuy naafila bokk na ak ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan naafila ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ko ci beneen xadis boo xam ni dafay jëm ci wàllu julli mu wax ni sallu kama ra'aytumuni usalli
yéen jullit ñi daal bu fekkee ni bëgg ngeen a am julli gu wóor te wér xool leen ni may jullee ngeen koy jullee comme julli nag moom la wax ni nañuy jullee comme moom nam daan jullee loolu liñ ciy déggee rek mooy lépp loo xam ni jullit bi mi ngi koy def mu fexe ba xam nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee léegi nag yow mi nga xam ni fa tabarakallahu jug nga pour def say nawaafil boo ko defee sa kër baax na boo jiitee say waa kër baax na waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom këram la ko daan defee ki nga xam ni moom mooy ñaareelu xalifaam di Abu Bakrin Siddiq kazalika noonu la ko daan defee ki nga xam ni mooy Umar ibnu Xattaab radiyallahu anhu bi mu dikkee la ko daa di génne yóbbu ko ci palaas bu yaatoo yaatu nit ñu bari daal di ko fay fekk fa tabarakallahu mu am ci mbégte lool ak kontante wax ni ni'matil bid'ati haazi bidaa bu rafet la ndax tabarakallahu mbooloo mu bari ma ko teewe woon bu ko defee yow mi nga xam ni yàlla may na la taysiir nga mën koo defee ca mbooloo ma boo ko defee ca mbooloo ma baax na ndax ak jamaatu rahma mbooloo moo gis yërmandeen ci biir waaye teewul mag ñi am na ci ñoo xam ni fa tabarakallahu ñoom itam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ñoom noonu lañ ko daan jullee am na ci ñoo xam ni noonu lañ daan def bu ko defee yow mi nga xam ni tabarakallahu xam nga ni sa wér-gi-yaram mayu la ko nga defee ko ci façon boo xam ni moom la sa wér-gi-yaram àttan bu ko defee li tax tey ñu tànn thème bi di ko waxtaane dañu am seetlu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrul umuuri adwamuha wa in qalla comme daal xam nañu ni moom ni mu daan jullee nii la tabarakallahu ñu sax ci te di ko jëfe comme moom nam ko daan jëfe waaye bu fekkente si nii bis bu nekk dañu la indil ñaari rakka wax la ni nii nga koy defee da ngay indi ñaari rakka bu njëkk bi lii nga ciy jàng ak nangam ci suratul Ixlaas ak nangam ci inna anzalnaahu yooyu bu fekkente si ni chaque jour ñu indil la ci benn bu yàggee dafay daldi indi jiixi jaaxa wa tabarakallahu dontale sax ñoom ñi joxe nawaafil yi nekkul ni dañuy dindi
loolu ñuy joxe ci wàllu nawaafil yi waaye dafa fekk mbir fa tabarakallahu ngir mu yomb gën a neexe expliquer ci ñi koy déglu rawatina loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon doxalee fa tabarakallahu ñu waxaat ni nii la ko doon doxalee bu ko defee ñi xamul woon mën cee xamee ndax diine moom nekkul ci njort lu rafet lañ koy defee wala ci sikki sàkka ad-diinu la yu'badu bi shakk loolu tax yàlla subhanahu wa ta'ala wax ci xadisul qudsi ni fa'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni nee na man yàlla seen boroom man mi leen sàkk yónni yonent bu tedd bu sell boobu muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko ni na ngeen ma xam boo leen ma xamulee doo leen ma mën a jaamu te nit ki xamul bu fekkee ni dafay jëfe mën naa juum ca na mu war a jëfe ndax la mu war a jëf fa tabarakallahu mën na ëpp waaye mën na manqué bu ko defee dafay mel ni ki nga xam ni dafa feebar dem ci médecin bi koy suivre mu xool ko bindal ko ordonnance ba mu jënd garab ya te fekk ni laata muy jël garab yi docteur bi waxoon na ko suba ak ngoon nga koy naan mu bañ ko toppee noonu di def chaque waxtu rek mu naan non seulement lam doon faj dootul faju waaye dana yokk jàngoro ja tabarakallahu tamit mbir mu nekk ñu war koo jaarale ca yoon wa bu ko defee weeru koor wi fa tabarakallahu ñu nekk dafa nekk weer woo xam ni ku yàlla dimbali ba nga fekke ko te di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu may ñu yàgg koo fekke war nga fexe daal ba lépp loo xam ni yaa ngi koy jëf ci biir weeru koor wi nga am farlute am taxawaay gën a yokk sa pas-pas ba lépp loo xam ni fa tabarakallahu yaa ngi koy bëgg a def nga fexe ba xam nan lañu koy defee bu ko defee tamit comme arab dafay wax ni kullu shay'in yamurru walakin laysa kullu shay'in yunsa dina baax doomu aadama bi xam ni comme lépp day daal di jàll te bu jàllee ci sa dund dootoo ko fàtte kon war nga am taxawaay bu mat sëkk fexe ba xam sa wàllu diine lu ca nekk nga xam nag nga ko war a taxawee fa tabarakallahu di yemale kàddu yi foofu rek
di wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin waaye di nuyu techniciens yi fa tabarakallahu waaye di nuyu boroom kër gi di ñaan tabarakallahu yéenem yàlla na ko yàlla gën a matal te fi liggéey bi bëgg a àgg yàlla àggale ko fa ak jàmm tabarakallahu di ñaan fii nga xam ni ni ngi fiy defee waxtaan wi muy Lu Xew TV ñu ñaan yàlla teg ci loxo jëmale ko ba ca kanam in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahi rrahmani rrahim. bismillahi rrahmani rrahim. bismillahi rrahmani rrahim. bismillahi rrahmani rrahim. bismillahi rrahmani